Bébé Eumeu ak Bébé Talla. Bébé Eumeu moom la ñu jàkkaar lool Bébé Talla moo rasa bi sama xel dem ca Matar Ndiaye suñu latéral droit ba yu mel nii la doon def ah. Matar Ndiaye ndaama la woon maa ko xam jaaru rasa yi la doon def. Bébé Eumeu Bébé Talla. Bébé Eumeu ak Bébé Talla ñaari bébé yi tey ay bébé rek a fi jaar bébé ñaa daan na Bébé Talfa Bébé Talla ngay dem Bébé Talla ngay dem foqante baaraam bàyyante suñu jàppante war naa neex war naa gaaw a jeex korante nañu ñoom ñaar arbitre boo toogee ñu jël fi nga taxawee baaxul arbitre puusal waaye yéey lay la wax xelam luy def ni yée teet moytu ko moytul xale bi moytul ma Bébé Talla bëre saay-saay lay bëre gis nga fa mu la lonku biij la wëndeel la su jàppee say loxo dina la manuel de korosé waat na loxo ba Bébé Talla ak Bébé Eumeu fa mu jàpp baaxul moytul jàpp rasa yi su jàppee rasa yi nga waye di de arbitre doo gis li jàpp na rasa yi jàpp na xale baa ngi koy téexum biir téexum loxo mu bañ bàyyi na rasa ya jàppatul rasa ya de ah noonu la sama xel dem na ci Bunaama rasa sama xel dem ci Ouza ak Ibou Diop ca rasa ya la jàppoon ak a yàgg moytu leen rasa yu gudd di ñëw ci làmb. Bébé Talla. Moussa Dede loo waraloon mu tekki rasa yi. Moussa Dede ah waaw. Omar ba mu bëree ñu jàpp ci rasa yi xëccaat. yaa ne ñuy jàpp ci rasa yi de. Moussa Dede mu ndaw. parfois compétition day tollu foofu victoire bi kese mooy compter Bébé Talla ngay dem am na loxo ci ngemb bàyyi na mu ngay ceexum loxo mu bañ daa bëgg a sulli wax ba daa bëgg a sulli wax ba gis nga sulli na ko waaye fa mu koy jàppee daa baaxul sama xel dem na ci Boy Ngaay xeetu bëre boobu boo ko weddee laaj ko Sa Thiès ba muy sulli wax ba ca suuf mu deful woon 4 appuis Sa Thiès ba nii kenn waxatu ko Pape Mor Lo laay gaynde Bébé Talla jàpp na mais Bébé Talla mii Bébé Talla jàmbaar la de boo xoolee ci yaram da nga naan Bébé Eumeu ëpp doole waaye Bébé Talla mii ku wow kongu la gis nga su jàppee pour mu bàyyi problème la daa bloqué Bébé Eumeu li mu bëgg a def mënu ko def da kaa xañ boppam waaye Bébé Eumeu dafa jàpp rek la nga am moom tamit Bébé Talla ay def action mooy manœuvrer mooy bëre Bébé Eumeu dafa crochet rek taxaw gis nga Bébé Talla ma ngay forcer Bébé Eumeu ngay rasu Bébé Eumeu ngay rasu Bébé Eumeu ngay rasu Bébé Talla nga koy forcer Bébé Eumeu ngay rasu ba du jël avertissement day jël avertissement da ngay jël avertissement mais Bébé Eumeu yëngatu na Bébé Eumeu yëngatul da ngay jël avertissement. bëre woo Bébé Talla demaat na ca kawam gën naa am confiance jàppanteeg moom lay def dootu ko may day bëre ji gis nga laa ilaaha illallah biij na ko laa ilaa faar la ñu jëm vaar la ñu jëm mais Bébé Talla mi bari na safara de daanu naam déet mais dafa mel ni tamit moom mii tamit est-ce que deful 4 appuis moom ci boppam est-ce que deful 4 appuis ndax ni ku njëkk a def ñoom ñaar ni le sorcier des ménagères muy noonu as Cissé lay wuyoo waaw lu arbitre di wax jox nañ Bébé Talla victoire ba Bébé Talla daan na ko
cey as cey as